asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan BNTV Sénégal di leen fàttali ne seen plateau koor dañ leen indil ay bagages yu yéeme ay bagages yu doy doy waar tey nag ñu ngi fi si Kër Massar daal di seet kii nga xam ne mooy la reine des fleurs kii nga xam ne mooy Tako création xam naa Samba dañuy daal di dugg si biir rek daal di xool Tako lan la ñu indil. ay ca mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee woon que kii ñu toogal mooy Tako création nag sur son vrai nom mooy la reine du flard boo gisee li mu sol nii rek xam ne moom mooy la reine du flard donc dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu daal di wéyal waxtaan bi Tako ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu sister waa BNTV di am mbégte di am contentement bi ma taseeg yéen macha allah moom macha allah fu mu jaar yoon la macha allah ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp. kon ñu ne Tako la reine du foulard est-ce que Tako foulard rek lay defar wala Tako dafa am leneen lu muy defar lu dul foulard. Tako nag dafa polyvalent moom day maquiller day defar foulard dañuy defar inventaire dañuy defar signon voilà loolu lépp dañuy solal marié dañuy solal borom ngénte salon complet daal la ñuy yor ñun. dégg ngeen li Tako wax nee na salon complet la yor xam naa ne bu si kanamee rek dinañu wax adresse bi bu ko defee képp bépp internet bu ñuy seetaan rek daal di daw si ñëw fii si Tako création mu daal lay defar ba nga pop mais Tako est-ce que doo ñu woon tamit li ñu indil. waaw ñun de moom loolu moom dañ ciy daal di sawar ndax musóor yi moom baax na nañu xool tey waa internet bi dinañ kontaan waa ñiy seetaan BNTV danañ bég. ndax ñun BNTV lañ bokk moo tax léegi dañuy daal di far ñun fa lañ bokk suñu yëf la mi ngi noonu léegi dañuy ñëw comme si bii ñu teg nii bii felt la bii comme ñiy faral di xew lu si ëpp ñoom ñoo koy teg ndax dafa nekk felt boo xam dañ ci def ay estrage ak yooyu am na yu simple yi nga xamante ni yii nii pour ibaadu yi la ñi nga xamante ni dañuy muuru bii nii ànd na ak beneen kaala mooy bu verte bi ngay seen nii moom ngay jiital ba pare comme moom la moo nekk nii yii nag moom daa bokk ci sama yëf mooy tagal. tagal day daal di nekk nii gis nga ko. dañ koy daal di tagal ba mu teg. mu ngi noonu. waaw lii moom diriyanke bu bëgg lu yanji foo taajee ndogoog foo bégalee alaajeeg yooyu yëpp daw sil sa Tako création. madame Ndiaye Chacha daw si nga ñëw def sa diriyanke fii ndax mun a teral monsieur Ndiaye. daw si ñëw si Tako création baax baa ngi fii ku bëgg taaj ndogu mbaa nga bëgg togg sa lu léger rek alaaj di kontaan ngay daagu musóor bay nekk ci kaw fii la mi ngoog loo sol mu ànd ak moom surtout kii jàllaabe yi ñiy sol ci koor gi yii day mën a dem ak moom bu baax a baax. fii la si Tako création Kër Massar kon nañ ko bàyyi mu joxe adresse. waaw foofu lañ lay feeloo daal di joxe adresse bu baax bi Kër Massar la en face préfecture numéro téléphone bi 77 632 94 87 wala 76 521 27 23 ñaari numéro yooyu daal ñooy baax ku ci woo rek di nga jot sama assistante bu ñaawul bi dina la teral la wax ak yow wax ju neex ngay egg si ñu jaay la. kay ñu ngi leen di jox dig daje nag xam naa ci BNTV macha allah yeneen yu gën a yànji ñi ngi ñëw xaar leen ñu bu kenn zappe yu gën a yànji si BNTV daw leen seetaan ko baax baa ngi noonu.